أهلا وسهلا بكم في لقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ngeen ànd si seen mbokk seen xarit Oustaz Abdallah tey nag ñu fas yéene ñëw suñu darsu saani incha allah darsu bi nag tey dina si jàng ay baat yu am solo bokk na si kayfa ak maaza ak kam ak almaridu ak taxassun voilà kon neen jàng juróomi baat yooyu si darsu bi incha allah si kàttanu suñu borom léegi nag Salmaan ak Abdul Wahab ñoom ñooy waxtaan Salmaanu ak Abdul Wahab Salmaan moom moo njëkk a wax ne kayfa asbaxta yaa Abdul Wahab gis nga kayfa asbaxta mooy naka nga yeewoo gis nga kayfa mooy comment kayfa asbaxta naka nga yeewoo yaa Abdul Wahaabi yow Abdul Wahab naka nga yeewoo naka suba si naka nga yeewoo naka nga fanaanoo naka nga yeewoo gis nga kayfa asbaxta bu nekkee ngoon nga ne ko kayfa am sayta gis nga kayfa am sayta bu nekkee suba si nga ne ko kayfa asbaxta booy wax kenn ku góor kayfa asbaxti bu nekkee ku jigéen kayfa asbaxtuma bu nekkee ñaar kayfa asbaxtum bu nekkee mbooloo góor bu nekkee mbooloo jigéen nga ne leen kayfa asbaxtunna voilà kon foog ñu bàyyi ci xel moo tax mu ne ko kayfa asbaxta yaa Abdul Wahab léegi Abdul Wahab daal di koy tontu ne ko asbaxtu bi xayrin mu ne ko yeewu na ak jàmm laa yeewoo asbaxtu bi xayrin jàmm laa yeewoo jàmm laa fanaanoo loolu mooy asbaxtu bi xayrin gis nga kayfa asbaxtu bi xayrin Salmaan ne ko kayfa xaalu abika mooy sa papa naka la def sa papa naka la def kayfa xaalu abika sa papa naka la def kayfa xaalu abika Abdul Wahab daal di koy tontu mu ne ko bi xayrin walillahi alhamdu gis nga bu la neexee nga ne bi xayrin walhamdulillah bu la neexee nga ne bi xayrin jàmm rek walillahi alhamdu sant ñeel na yàlla walillahi alhamdu sant ñeel na yàlla kayfa asbaxta asbaxtu bi xayrin kayfa xaalu abika bi xayrin walillahi alhamdu Salmaan ne ko maaza taxmilu bi yadika maaza taxmil bi yadika mooy lan nga yore ci sa loxo maaza taxmilu bi yadika lan nga yore ci sa loxo Abdul Wahab ne ko axmilu maxfazati mu ne ko man maa ngi yenu wala maa ngi yore sama sakkos laa yore axmilu maxfazati maaza taxmil bi yadika axmilu maxfazati Salmaan ne ko mallazi fiiha gis nga lan moo si nekk mallazi fiiha lan moo nekk si biir saak bi mallazi fiiha Abdul Wahab ne ko fiiha kitaabun wa mistaratun wa daftarun wa mirsamatun mu ne ko fiiha mu ngi si biir saak bi kitaabun mooy livre téere wa mistaratun ak règle wa daftarun ak kaye wa mirsamatun ak crayon ñeenti mbiri ñoo ci nekk fiiha kitaabun wa mistaratun wa daftarun wa mirsamatun mooy crayon mallazi fiiha kitaabun wa mistaratun wa daftarun wa mirsamatun Salmaan ne ko kam faslan fi madrasatika kam mooy ñaata combien kam faslan ñaata salle de classe ñoom ñoo nekk fii madrasatika sa école waaw seen biir école bi ñaata salle de classe ñoo ci nekk loolu mooy kam faslan fii madrasatika Abdul Wahab ne ko fi madrasati 6 fusulin
في مدرستي منيكو مونغي سما بير ايكول سي بير ايكول ام ناني فوفو 6 فصول موي جوروم بن كلاس 6 كلاس لاني فام في مدرستي 6 فصول. سلمان نيكو ماذا تعمل بالمرسمة ماذا تعمل بالمرسمة ولا بالمرسمة منيكو لان غاي ليغيي لان غاي دويه سا ريغل سا كريون بي لان غاي دويه. عبد الوهاب نيكو اكتب بها الدرس منيكو موم لاي بيندé درس بي موم لاي بيندé leçon yi اكتب بها الدرس. سلمان نيكو في أي شيء تكتب الدرس في أي شيء تكتب الدرس مونيكو سيلان بن مير غاي بيندé درس بي فن غاي بيندé درس بي في أي شيء تكتب الدرس فن غاي بيندé درس بي. عبد الوهاب نيكو أكتب الدرس في الدفتر مونيكو ماغي بيند ليسون بي ماغي بيند درس بي سي كاي أكتب الدرس في الدفتر. سلمان نيكو من يصحح لك الدرس كان مولاي كوريزل سا ليسون بي كان مولاي كوريزل سا درس بي من كان يصحح لك الدرس كان مولاي كوريزل سا درس بي لول من يصحح لك الدرس. عبد الوهاب نيكو يصححه المعلم مونيكو جانغالي كالبي موي بروفيسور بي موم موكاي كوريزي يصححه المعلم. لينا نيو سي اكزرسيسي تدريبات. تدريب الأول من إملاء الفراغ الآتي بما يناسبه في من أنا أدعو كتبي في غدار بي أغادي أنا موي من أدعو ماغي تك ماغي دف كتبي سامي تيري في غيسنغا سبير غيسنغا غدار بي أغادي. في أمنا لوم واخ في من يصحح الدفتر غيسنغا يصحح الدفتر غيسنغا. في من أنا أكتب بالمرسم في غيسنغا أنا أكتب موي ماغي بيندé بالمرسم سما كريون في غادي كوي اغادي. في من انا احمل لن بيدي انا احمل بيدي فوالا. لينا نيو في من دال كل جواب سؤال مما ياتي بو خولي ييب اي جواب لا ييب اي تونتو لا. لينا كيسيون يو ياكو اندي امنا كيسيون بوم بوزي من لا ام سيتو بخير غيسنغا في بو فكنتene ngon la kon fofu nga nan ko kayfa am sayta comme nga waxe kayfa asbahta kon fi da nga nan kayfa am sayta mulay tontu boy tontu nga ne am saytu bi khairin gis nga naka nga yendo naka ngon bi nga ne ka am saytu bi khairin ngon bi mom alhamdulillah si jamm rek lañ nek gis nga fi mu ne la amna lu mu la laaj fi mu ne umri 9 sanawat moy ma ngi am 9 ans wa sama at 9 ans la umri 9 sanawat kon fofu kam umruka ngay wax wala yi dess yep nak yow ya koy agali. في أمنا لوم وقفي من لا أحمل كتبي كشان لا كشان غير بوزي في جسمك ماذا تحمل من لا أحمل كتبي. في تامين أمنا كشان بوم بوزي في جوابي موي المعلم يعلمني جسمك بان كشان غير بوزي في بمتونت من المعلم موي جانغال كاتبي يعلمني موي جانغال في تامين من لا أبري بها المرسمة أك أداؤها في المحفظة يب إن شاء الله غادي كو إندي بو نيواتي إن شاء الله سين بروسين ليسون نيو سي الدرس الثالث. kon haza assalamu alaykum bu len faté abonné té activer cloche notification bu ko défé bépp leçon bu ñu duggal ci bir chaîne bi inshallah do ko tardé kon haza assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah shukran lakum.